bu ne saa su ne na càmbar boppam digganteem ak boromam càmbar boppam digganteem ak projet bi càmbar boppam digganteem ak sénégalais yi ba xool ndax lañ ko bëgg a def loo méngoo na ak liy yoon wala déet doo ko def parce que neex na Ousmane Sonko loolu du cëru député dinañu am nag dynamique de groupe waaye fii la groupe bi mi ngi méngoo projet bi wasalaam bu ko nekkul député bu ne war na mën a ni lii gisewu ma ko noonu parce que gëwma ni luy defar la dafay yàq mais surtout ñu dundal assemblée boo xam ne lay jóge ci loi jóge ci exécutif ñëw moo ëpp téeméeri junni yoon li nga xam ne mooy jóge ci député yi loolu firnde la yenn saa yi ni assemblée bi liggéeyut te assemblée bi it dafa war a dimbale nguur gi bu dee ñoo bokk parti politique assemblée dafa war a dimbale nguur gi mooy lépp loo xam ne cër bu ñu jox assemblée la mun a def ay questions écrites ay questions d'actualité pour leeral ay yenn mbir yi pour soññaat yenn kilifa yi muy ministre muy directeur général muy premier ministre loolu assemblée da ko war a def doon rôle boo xam ne rôle bu permanent la tekkiwul da nga bëgg a yoole ki nga bokkal parti waaye loolu moo tax ñu yóbbu la assemblée nationale te bu ko député yi defee dina wàññi njaqare bi citoyen bi mun a am parce que su citoyen bi amul information rek mën nañ ko fabriquer wala ñu jëlee ko feneen mais si l'assemblée fonctionne correctement dina am benn contradiction interne buy permettre nit ñi am la bonne information li ñu bëgg ci transparence ñu am parce que transparence bu amee rek citoyen bi xelam dina dal te su xelam dalee ci nguur gi lu ko nguur gi laaj mu fekk ko si soo gisee yu bëri yu am suñu réew yi mooy citoyen bi dafa jàpp ni nit ñi dañ leen di nax ba falu bu ñu faloo ba pare tëj lépp mu def ki benn boîte ñoom xamuñu lu xew ñu naan leen milliards yi jaar na fi nit ñi lekk nañu lii nit ñi détourné nañu lii jaay nañu pétrole bi jaay nañu gaz bi mais tey assemblée nationale bu meloon ni mu war a mel coow bi ñu am ci pétrole ak gaz du fi am normalement te loolu yëpp ci seen rôle la kon bu ñu jàpp ni assemblée bi bokk na même coloration politique ak exécutif rek day ñëw nekk assemblée boo xam ne tàccu la fi nekkee ak nelaw ak yeewu sénégalais yi wóolu nañ leen ba yóbbu leen assemblée nekkal leen fi sénégalais yi balaa ngeen fi nekkal ma Samba ak ma Demba bu dee nag ñun ñëpp fexe nañu ka nekk exécutif ka nekk législatif ak ka nekk feneen bu ñu fexee ba ñoom ñëpp ñu nekkal fi sénégalais yi defe naa ànd bi day yomb rek et dinañu am résultat yi ñu bëgg kon mi ngi doon Assane ña ngi ko doon amalee ca Saly ginnaaw ba fa député yi nekkee di amal li nga xam ne mooy seen waxtaan ak def yëf ngir waajal Ousmane Sonko ca tëccalu waxtaan woowu nag dem na fa kàddu yi la fa yëkkati mu mel daal gis naa gars yi bari nag dem di ko wasaare naan lii la ñu doon xaar muy njiit lu mel nii fàttali na leen fa ñu jëm ban taxawaay lañ ci mën a am seen diggante ak seen borom ak la ñuy voté beneen bet mooy lépp lu ñu fay am muy comme ab taxawaay na nekk lu nekk intérêt réew mi mooy lu ñuy voté waaw wax ji de am na solo moom nii nga xamante ni daal noonu la ko waxee nañ ko jëfee noonu rek suñ ko jëfee noonu mën naa amal njariñ réew mi mais lalu gi it jaaxal na ma am formation yi nan lañ leen di former quoi formé lalu gi ñu lalu waaw loolu moom Assane yaa koy jàngat voilà bu fekkee ne ñoom ñoo bokk fu ñu far 130 députés ñoo bokk fu ñu far kon ñoo war a bokk gis-gis si niñ leen di former waxtaan ak ñoom ndax liñ fa waxtaan génn loolu war naa mën a génn ñun ñu xam ba xam ñii bu ñu loo bëggee mu génn pour ñu xam ba xam ñii ban taxawaay lañ am yow formation nga fa dégg formation nga fa dégg waaw waaw léegi ay nit yu mës a dem assemblée xamaguñ règlement intérieur yi xamaguñ te Pastef am nañu expérience loolu jarul ñu defal leen ab lël wan leen wax leen la fa groupe parlementaire bi rek mën nañoo defar kii groupe parlementaire bu ñu àggee ñoom danañ mën a kii ñi si des moom léegi groupe parlement bu ñëwee dañ leen di annoncé rek dugg si groupe WhatsApp bi gars yi suba lii la ñuy wate waxtaan ak ñoom ñu xam waaw bu àggee groupe parlement bi ñëwee bu fekkee kii wax na ñu yëkkati ñoom ñu bokk ñu yëkkati ñu xam ne lii lañ kii mais nag tey ji bu fekkee lalu nañ lañ waxtaane man doon laa bëgg a xam léegi lu tax nga bëgg a xam li nga xam lan laa si war a jàngat liñ fa waxtaane lu tax nga bëgg a xam li nga déggut te bàyyi fi li nga dégg li ma dégg dafa yanu maanaa te li yanu maanaa sa yoon néew ci waaw kon de kenn mënu ci dolli la ma dégg gudd nag laa bëgg a dem loqarte ji gëstu ko saytu ko ba xam naa si gis dara ay sew-sewam déet ma man ko indi jox ko sama gars yi may bàyyi xel lii ku ci man dara léegi lim dégg li ma ko tegal Sonko bi nee na du ca wax lim déggut la bëgg a dem jëli ji lum ci jàbbali si waaw kay loolu laa bëgg a xam leer kon lii doo ci wax joxe hélas pare nga ci waaw dégg nga alaaji léegi ku ci man dara tegal koy wax ju leer naññi Sonko bu leer naññi mu wax mu ne ko fa tegg di lijjanti ci loo xam ne ma nga ca biir di saal ba njóogu noo jàngatee muy suñu élément bu mujj Ousmane Sonko ak kàddoom yi nga xam ne yëkkati na dénk ko député yu bees yi waaw kàddu yi de am na solo lool ndaje mi it am na solo
torop parce que lii day wane ni ñii dañuy course ak temps bi maanaam amuñu temps am na ñoo xamante ni bii tey jàpp naa ni bu doon ñoom ñi ngi wër di feetu di kii ñu leen di wax honorable lii ak laak lële